coowuk dajale ay mandat nekkatul lu ñuy waxtaane ci yeneen réew yi doxal démocratie société sénégalaise nag fas yéenewul benn yoon ñu koy tardeel rawatina gouvernement bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di woon ab dikk ca campagne ngir dakkal doxalin boobu ñu nax fi jëlee falu sax dàkk ak boole ay poste yu bari ci benn nit muy ci gestion de l'État wala sax espace public. Injonction bu parti Pastef boobu la gouvernement fas yéene doxal ci kàddu ya premier ministre Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci moom li ñuy woowee cumul de fonction dafa war a dakk ndax loolu mooy doxal yoon gannaaw déclaration bu premier ministre bii di Ousmane Sonko nii di gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñu mën a cumuler ay poste xibaar boobu xamale gannaaw ba mu génnee ñi nar a yore gouvernement bi ci ay ndigalu njiitum réew mi jaarale ko ci premier ministre bi képp ku ñu fal te nga yoroon beneen poste ñoo ngi ñaax nga démissionné ngir mën a doxal comme ni mu waxe li ñu la sas décision boobu nag gis nañ ni ki jamono yi kii di Birame Souleye Diop administrateur bu parti Pastef les patriotes ak président bu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi daal dina koy doxal ndax teggi na ndombal tànkam ca mairie bu Thiès toftal ci ministre de l'industrie ak commerce Serigne Gueye Diop moom tamit démissionné na ca mairie bu Sandiara li leer nag mooy ñi ci des jox nañ leen fii ak weer ngir ñu daal di tekki seen ndombal tànk waaye li leeragul mooy démission bu premier ministre Ousmane Sonko ca mairie bu Ziguinchor ndax askan wa nee nañ moom Sonko mooy tabb ka koy wuutu ca mairie ba naka noonu ñuy souligner ni adoption bi ñu annoncé wala sax proposition de loi bi dina permettre ñu saafara li di coowal cumul de fonction ndax lu mën a jur ay jafe-jafe la ci régime bu bees bi. Les agents du poste des douanes de Tanaf. agent poste bu douane bu Tanaf daal dinañu teg loxo ab billet noir ci dollar ak ci euro ak franc CFA ñu mën ko xayma ci juróomi milliards ginnaaw ba ñu amee ay renseignement ci boobule mbir bile saisine nag ñu ngi ko amal ginnaaw bi ñu amalee ab saisine 2 kilo cocaïne fële ca diwaan bu Oussouye ak yeneen ni billet noir ci boobule fàll aussi ci li nga xamante ne moo toll ci 900 millions loolu nag di wane farlu bi nga xamante ni farlu nañ ko di agent de douane yi ci diwaan bu sud bi yëpp ci ñi nga xamante ni ay defkatu ñaawteef lañ moo xam ci wàllu wuñ ko mën a jaarale di cocaïne ak ay faux billets ak yeneen yu ni mel loolu moo tax nag ma bëgg jaarale ci samay kàddu di féliciter ci ñi nga xamante moo di subdivision bu Kolda naka noonu ci kàddu ñi nga xamante ni ñoo di autorité douane bi yëpp di féliciter chef de poste Tanaf ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci poste bu Tanaf bi yëpp comme ni ngeen ko xamee wane nañ ab mucc ayib ak professionnalisme ngir ñi nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yi ñu mën leen a teg loxo ñëpp xam nañ gàllankoor ak loraange yi nga xamante ni faux billet mën na ko jur ci yàq li nga xamante moo di koppar gi ak économie ci réew mi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci yooyu la wàll ak li nga mën a xamante ni daf koy indi ci inflation des prix maanaam njëg gi day yokk ci réew yi nga xamante ni wàllum faux monnayage dafa bëri lool moo tax nag ñun dinañ gën a taral xeex bi ba ñi nga xamante ñooy defkatu ñaawteef yooyu ak fépp fu ñu mënti nekk ñu mën a leen di saytu ba mën leen a teg loxo. Nous réaffirmons encore une fois notre détermination à combattre ce fléau. Dans cette région-là, je parlais de l'Afrique du centre et de l'ouest. fii ci biir centre Afrique de l'Ouest bi nga xam ne fii lañ nekk tey mu nekk nag lu ñuy faral di nemmeeku lu bari ci wàllum santé xale yi ci lu jëm sax wàllum santé de reproduction ak it violence yi nga xam ne ni moo nekk ci wàllum genre mu mel ni nag enjeu yi bari na loolu ci yile mbir te sax duñu ci gis benn interaction itam nag ñu jàpp ne dafa nekk région boo xam ne ni liñ ci nemmeeku ci ay mariage xale bari na loolu nekk itam loo xam ne ni war nañ ko changer
mu nekk région itam boo xam ne ni dañ ci nemmeeku lu bari ci lu jëm ci xarafal jigéen ñi mu nekk ay mbir yoo xam ne ni nag war na indi ay coppite yu gaaw a gaaw loolu moo waral nag ñu war a liggéey bu baax a baax ndax enjeu yi bari nañ lool nag li ñu ñor rek mooy ñu tàllal leen loxo ngir mën leen dimbali te di leen nag déglu looloo waral sax bi leen daje su ko defee rek ñu mën a xam seeni jafe-jafe ngir mën leen ko saafara. Plus être responsable et répondre aux besoins de la population. Nous avons pris des garanties avant d'engager. laata ñuy soobu ci li nga xamante ne mooy pèlerinage bi dañuy daal di jël ay garantie comme ni ngeen ko xamee actualité bi fële ca Proche-Orient bi dafa xaw a tàggatémbe wante nag comme ni ngeen ko déggee sànq ci Félix bi li mu jot a wax dañu daal di envoyé benn éclaireur ci diwaan ba d'habitude laata mois d'avril bi la ñuy jéem a essayer fixer date wante nag ren ji gis ngeen ko ñu ngi ci weeru avril le 3 avril bi ñu génne la ñu daal di décider ci noonu la ñu daal di génne benn communiqué garantir yi ñu jot a jël daanaka fële ca Israël gis ngeen ko dafa metti li fa nekk wante nag dañ leen di daal di assurer ngir yóbbu foofee ñi nga xamante ne mooy suñu pèlerin yi ndaxte kat lañ fa am ci ay information mun nañ fa yebal suñu fidèles yi. pèlerinage bi comme ni ngeen ko xamee ci weeru août bi ñu dënmal lay daal di am te yàlla bu ci àndee dañ fay yebal ci lu ëpp ñetti téeméer pèlerin. ci lu jëm wàllum autorité yi ñu ngi leen di xaar ñun daal pare nañu ngir diisoo ak ñoom comme ñun ñëpp xam nañ ko mbirum nguur daal dafa nekk li nga xamante ne continuité la. Pour toutes les structures de l'État qui fonctionnent. ñëpp ko doon xaar rawatina rek ñi nga xam ne ni ñoo nekk fanu ballon rond yi waaye nag Ligue des champions bi nag mu ngay wéyandi tey jii nag bu 19h jotee mu nar a nekk quart de finale bu ñëpp di xaar équipe yi war a daje mu nekk équipe allemande bi di club bu Bayern Munich mi nga xam ne ni moo war a dalal Arsenal waaye nag mu nar a nekk match retour ndax match aller ba rek dañoo daal di tembo ñaari bal mu nekk nag match boo xamante ne ni fan ballon rond yi ñu ngi koy daal di xaar mu nar a wéyandi rek ci diggante Manchester City mi nekk leader ci Premier League ba moom mi war a daral Real de Madrid ñoom ñaar tamit dañu daal di tembo ñett bal ku ci mel ni Real Madrid ci digganteem ak City mu nekk ñaari club yu xamante bu baax a baax waaye kile di Pep Guardiola di coach Manchester City moom nag dina fexe nu muy dupe ki nga xam ne ni moo nekk Ancelotti ci quart de finale Ligue des champions yi.